rahmatullahi wa barakatuh mbokk ñu ngi leen di siyaare ñaan leen jàmm yéen a ngi ci Guyaar Sarr TV tey la mardi 15 octobre 2024 ñu ngi ci 19h11 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek Walfadjri quotidien ñoom mi ngi ñëw ci projet bi nga xamante ne doon nañ ko présenté Sénégalais yi dem muy horizon 2050 Diomaye ngeen gis ak Ousmane Sonko ñu taxaw kii di Bougane Gueye Dany nag mi ngi naan projet bi amut. mi ngi dàq ne projet bi amut beneen ba mi ngi naan campagne électorale ci waa Pastef jublu de voile indeeti na coow fële ca Fatick maanaam lu toll ci fukki élèves dàq nañ leen ci benn collège catholique waaw comme fan yële ministre bi génnoon na ba nga xamante ne ci léegi mbir yi réglementé nañ ko ba mu jaar yoon nga xamante ne chrétien bi mën naa dugg ci école jullit dugal fa croix am ki nga xamante ne ci mooy jullit bu góor bi wala bu jigéen bi mën naa dugal ngëm-ngëmam ci école chrétien yi ba dégg woon ci fële ca école bu nekkoon ci bori Dakar te ñu dàqoon fa benn élève ba ñu mujjoon déggoo tey nag lu toll ci 10 élèves yoo xamante ne si ñu ngi ci collège bu catholique la ñu dàqee waaw mu doon loo xamante ne si daal kon coow li dellusiwaat na ci Fatick kon. Daraam à Argentine benn marchand ambulant bu am 40 ans moom la ñu rey dimanche vers 13h ci réewum Argentine dañ koo agressé nag defe naa ne. ay bijoux la doon jaay waaw ay bijoux la doon jaay moom marchand ambulant boobu nga xam ne moo am 40 ans di sénégalais ñu ngi ko rey fële ci réewum Argentine dimanche 13 octobre ay vers 13h. immigration clandestin maanaam 7 pirogue yoo xamante ne ci ay migrants sénégalais ñoom ñoo ci nekk nga ne bu ñu ko totalee 878 personnes enregistré nañ leen ci secours yi espagnol yi waaw ci 1 mois loolu ñi nga xamante ne ci ñooy Croix-Rouge ñoom ñoo xamle loolu ci 1 mois ñu enregistré lu toll ci 878 personnes yoo xamante ne ci jàpp nañ leen ci secours yu espagnol yi ci benn weer. opération de sécurisation bi nga xamante ne gendarmerie nationale bu Kër Massar doon na ko def ñu ne jàpp nañ ci 84 personnes 18 véhicules saisis gendarmerie Kër Massar 500 kilos chanvre indien 8 paaka yoo xamante ne 12 coups la lii nag gendarmerie bi ñuy def kii bi ñu ngi ko doore woon ci terminus 54 bi jàpp mbaarum Serigne Touba ñi xam diggante Malika ak Kër Massar ci lañ doon amee opération bi. politique Fatick Ahmed Diouf claqué na porte bi maanaam tijji na porte bi fekki waa pouvoir bi maanaam daal bàyyi na APR fekki waa Pastef pour jàppale leen ci élection législative yi moom Ahmed Diouf moo def lii. l'ancien directeur Cheikh Dieng doon nañ ko diglu démb ci lundi gi section recherche ñoo ko doon def ginnaaw plainte bi nga xam ne déposé woon nañ ko moom nag diglu nañ ko ba pare ba mu génnee nag def na ay réaction moom Cheikh Dieng mi nga xam ne moom lañ doon tudd ci coowal ONAS moom nag la mu xamle mooy oto bi bañ koy jënd waxut woon ñu def ko ci turam waaye ci turu société bii di ONAS la bëggoon ñu def ko ca. moom Cheikh Dieng xam leen ni waaye daal li ci am solo rek mooy diglu nañ ko démb ba dellu na këram. ñu ñëw ci wàllum tàggat yaram CAN Maroc 2025 Sénégal doon na football tey ak Malawi Sénégal moo ko dóor benn bal ci dara kon Sénégal qualifié na ca CAN Maroc 2025 bii nag mooy juróom-benn yoon ñu koy tegle ci qualification gannaaw bu ko Sénégal dóoree maanaam ñeenti bal ci dara. tey jii nag Sénégal dàbbali woon na ko kon Sénégal qualifié na ca CAN 2025 bay amee ca Maroc. ci wàllum tàggat yaram Bassirou Diomaye Faye di président de la République bu Sénégal mi ngi kontaan ci ndam li nga xam ne Sénégal am na ko fële ca Maroc
ci qualification bi nga xam ne Sénégal qualifié na ko Bassirou Diomaye Faye nag mi ngi félicité gaynde yi mi ngi félicité gaynde yi bu baax a baax a baax.